sonal nga ñëw la jël nga ñëw xaal bu tojangee sonal nga ñëw la jël nga ñëw mu dox dëgg man nga bàyyi gis nga sa waay yow nag gis nga xaal ñun bu ñuy ànd ak yow bu dee bëccëg suñu yaram lii du pour ay jóge yaa may dégg yow nan la mën a fekkee fii démboo man la gis ci programme daaneelew bu ma sax nga jàpp ma duma sama digg ba léegi sama yu gën kii dafa nitewul yow da nga xam ne nan la ma dikkee ak nu la mën a dikkee da nga war a ñëw yow maa sama bu ma affaire yi di këlee du ma xàmmee kenn danoo bañ ñëpp di ñëw ci yow la sees am na kër yu bëri waaye kii li ma yàq ci xaalis démb daa xam nu mu toll ma boobu ba tey day métti ba nii déw ma xewoon léegi na bëggaat coow wala nu mu demee noonu bëggaatul coow kon la affaire yi yam fii nii quoi pour ñu waxtaan quoi man tax booy li ngeen di wax di waxuma ko waaw tey dama xëy sama xel def ci démb cosaan yoo xam nga ni man ak cosaan ñu def da ngaa dégg aduna ko mbiriñ dunya ko aduna ko mbiriñ ci moo dem mu génn kon moo def mbéer waaw foofu laa boo ko mënul léegi yow téel na histoire u génn xam naa ne mën ngaa téye histoire génn waaw aduna ko mbiriñ ci dunya waaw da ngay defaat deuxième prise bi ma doog a ñëw ah waaw te nga jàpp fu simple rek waaw wala nga ñëw ci way ma ñëw man ci histoire te nga maa jox histoire jàppal simple lay wax histoire ñëw ci way jox histoire daa jox histoire la joor Ngoné Latyr en 1996 bi mu jàkkaarloo Alboury ni ko dañuy dem jël suba samay mbayaan ay waay ndeysaan li ku njëkk wax mooy samay mbayaan samay mbayaan jubel ay waay xare bu daan am 1995 gi wala daan jiitu wayel bu ak i nagam yeew ndeysaan salaamaaleykum xale yow mën nga fu la fekk ngay jooy ngay jooy léegi fi la jooy salaamaaleykum ah seen yaram jàpp xaa jóor moom sa baay waaw wax na la dëgg nag min wala maa si bi daal di tege ne xanaa bi nga nee gone yaruñ de daa ko fàtte da nga ko fàtte yow tamit daa ko fàtte yow tamit lii moo yomb rek laaj ñu la fii ganale waaw ganale waaw góor waay dugal woon sa baay dugal ak nga ne dugal woon sa baay sama nijaay ñëw fi loolu fi wut yéen sa nijaay moom la ñuy seet waaw li problème bi xool ma heure bi rek yow waxtu wi jot nga naan ko waxtu wi jot dégg nga maam 6 heures nga naan ma ngeen fi def waaye yow waaye dugal waaye tamit nag bàyyi sa caaxaan yii nag xaal waaye jàppal ma gàmm waaw ñëwal foofu baax na de salaam laamee mooy jàppatal foofu nooy na de jàppal ni sunu gàmm waaw sani jaay xam ba woppul déedéet ana suñu ñepp bi waaye xaal yaa dégg sani jaay mu ñu invité ndogu sani jaay mu ñu invité ndogu lekk sa ndey nga xam am nga jot ala ci may mbaa c'est bon yaa dégg waaye mi mooy nu ma dégg yow loolu nit a fi lii laa manqué ci yow loolu nit a fi nga dégg ji korok lii mooy dax moo tax ma ne la jàppal